أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay gaaral borom xam-xam yi nga xam ne ñoo sóobu yoonu tasawuf. ñi ngi toll tey nag ci xalqab ñaar fukkeel ak juróom benn ci ñaar fukkeel ak juróom benn nag mooy xalqa bu jëkk ci dugg ci génn ci madhab al imam Malik. ñañ ci jotoon tudd daanaka doy na ñu jublu ci beneen madhab te mooy madhabu al imam Ahmad ibn Hanbal. li tax ñu jublu ci nag te tëb yeneen madhab yi ci diggante bi mooy madhab boobu dafa am solo lool ñu xam la fa ne, ngir ñëpp ñi nga xam ne ñoo juuyoo ak tasawuf ci madhab booba même suñ fa nekkul fa lañ doore. ndax wahabiya ci fi mu toll nii laa madhabiya lay doxe, maanaam tënkuwul ci benn ngir. waaw Ahmed Lo tënkuwul ci benn ngir, du jëlee diineem ci benn ngir. képp kuy taalibeem itam naka noonu, moom ñemi roy itam noona la ñuy doxe. mooy ab masala bu amee xadis ba wér na rek wala wérul la ñuy wax, waaye ay diw nee naag Malik nee naag Shafii nee nag yooyu ñoom tënkuwuñ fenn ci xadis la ñu tënku. waaye nag bu ñuy xool seen cosaan ak fa ñu doore benn madhab lañ leen mën a askane, mooy madhabu al imam Ahmad ibnu Hanbal. nga xam ne al imam cheikhul islam ibnu Taymiya ci madhab booba la bokk. te lu bëri ci gëm-gëm yi nga xam ne wuute nañ ko niti lislaam yi ci kilifa googu lañ ko jële. kilifa googu nag ci ngir mii la bokk. moom itam daana dal ci kaw ay nit yoo xam ne ay nit yi tasawuf lañu. kon suñu xamee la nekk foofa danañu mën a xam ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci madhab ba, moom mii di ibnu Taymiya ak kii di ibnul Jawzi. Muhammad ibn Abdul Wahhab itam buy wax day wax ne moom ci madhabu Ahmad ibn Hanbal la bokk. kon ñoom ñëpp ku ci critiquer tasawuf critiquer woo lu baax, da ngay critiquer la bon ci tasawuf. ndax ñi bokk ci sam ngir ñi ko jiite tey sufiyanke lañu. loolu nag bu amee dafa baax ñu xam ko, te foofu ak jommi moo fay nar a am ci madhab bii. waaw nga gis ne buñ ne madhabu Ahmad ibn Hanbal da ngay jàpp ne maanaam ay wahabi yu naag nangam ak nangam ñu kontu tasawuf. fekk nit yi tasawuf bu ñuy wax ban madhab lañ gën a baree dañ naan madhabu Ahmad ibn Hanbal fala nit yi tasawuf yi bëree gën a baree ka yeneen madhab yi. loolu nag lu yees la ci ñu bari, moo tax foofu nag war nañ faa dugg, te buñ fa duggee danañ fa yàgg, danañ fa am ay fan di ko leeral. ñoom nag dafa am ay téere yu bari yoo xam ne dafay tarjamaal ponkal yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam yi ngir al imam Ahmad, ak ñi jàpp ñi nga xam ne ñoo jaare ci ngir ma ci ay borom yi xam-xam ak nit ñoo xam ne fes nañ ci àdduna. bokk na ci téere yooyu, téere yi ci jiitu tabaqaatul alxanabila. tabaqaatul xanabila kooku alqaadi Abu Ya'la moom moo ko taalif. déedéet ibnu abi Ya'la moo ko taalif. ibnu abi Ya'la moo taalif tabaqaatu alxanabila. téere boobu danañ ko soxla ci sunu yoon wi ñu jëm. naka noonu ci tabaqaat boobu sax soo demee da nga fa fekk ñu rotal fa waxu Ahmad ibn Hanbal, wax ne Ahmad daf daan màggal nit tasawuf yi, kaana yu'azzimu suufiyata. loolu am na ci biir.
buñ ko laajee nag ne ko ñooñu moom ci jàkka yi rek la ñuy nekk rek moom duñ dem fenn duñ kii nangam nangam mu leen xam gu wér a wér de moo leen fa toogloo jàkka jooju loolu am na ci tabaqaatul xanaabila qaadi ibnu abi yaala waaye ibnu rajab alxanbali moom dafa ñëw continuer ko moo tax mu tuddee téeréem az-zaylu ala tabaqaatil xanaabila maanaam tabaqaat xanaa fi mu yem moom dafa ñëw continuer waaw tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo jàppee ci alqaadi abu yàlla wala mu nekk ibnu abi yàlla mu nekk seen sëriñ ñooñu la tàmbalee continuer affaire bi def ci juróomi mu jëlat te la ñett la woon waaye am na ñeneen ñu ñëw bind ñoom itam di tarjamaal gaa yi ku ci lu ci mel ne al manhajul ahmad fi tarajimi ashaabil imam ahmad kooku al ulaymi moom moo ko taalif waxoon nañ indi woon nañ ko ba mu doon tudd ne moom mutasawif la naka noonu am na keneen ku taalif ibnu muflih moo taalif al maqsadul arshad fi tarajimi ashaabil imam ahmad dégg nga am na keneen itam ku taalif an naatul akmal yaakaar naa maa war di la wala fàtte naa ki taalif loolu an naatul akmal fi ashaabil imam ahmad ibn hanbal yii yëpp nag yii ñu tudd ci ay téere dañ koo soxla saa suñu ñëwee nag danañ dugg ci téere yi daal leen di génneel diw sàngam ci téere sàngam tarjamaal nañ ko ponkal la ci madhabu al imam ahmad ibn hanbal waaye itam nit la ku màgg ci biir tasawuf nitu tasawuf la dañuy ibbee nag benn wax bu am solo boo xam ne ibnu aqil kooku kenn du ko présenté ci madhab bi madhabul imam ahmad ibnu aqil ali la tudd ali ibnu aqil moom boo demee ci zeyl ala tabaqaat al xanaabila sax ibnu rajab dafay wax ne kii mooy alfaqih al usuli al waaid al mutakallim ahadul a'immati al a'lam wa cheikhul islam abul wafa lañ koy wax kooku nag moom ci tarjamaam boo ca demee dafay wax ñii ay sëriñam sama sëriñ ci nangam moo tax mu ne kaana yaqulu cheikhi fi lqiraati diw wa fi naxwi diw sàngam wa fi zuhdi abou bakar ad daynawari ak diw ak diw ak diw di lim nag ñi ko sóob ñu ko jàngal loolu mu ne wa fi aadaabi tasawufi kan moo ma ko jàngal aadaabu tasawuf kan moo ma ko jàngal abu mansour al attar ibnu rajab ne wa asna alayhi fi zuhdi wa taxalluqi bi axlaaqi mutaqaddimi suufiya sëriñam boobu nga xam ne moo ko jàngal tasawuf moo ko jàngal teggini tasawuf nee na sëriñ boobu ibnu rajab ba mu agsee ci aw turam abu mansour al attar daf koo tagg ci dëddu ak jikkowoo ci jikkoy niti tasawuf yu màgg ya yu jiitu ya loolu la ko tagge kon ibnu aqil moom mutasawif la loolu ñëwaguñ ci nag ñëwaguma ci wax kenn ak di ko tarjamaal lii ak ibbite la ci bunt bi ñuy sóobu li ma soxla ba indi tey ibnu aqil mooy wax jum wax ci madhab bi maanaam nan la jàngatee madhabu al imam ahmad ibnu hanbal moom ibnu aqil boo demee ci jukki bu njëkk bi ci az-zayl ala tabaqat al hanabila ci page 348 daf ne wa kaana yaqulu maanaam ibnu aqil daana wax ne haada al madhabu ngir mii di ngirum al imam ahmad ibn hanbal innama zalamahu ashaabuhu waa ngir mi ñoo tooñ ngir mi ñu ne ko nan lañ ko tooñe mu ne li anna ashaaba abi xanifata wa shafii gaa yi nga xam ne ñoo jàpp ci ñooy taalibey abu xanifa ak taalibey al imam shafii ida baraa waxidun minhum fi lilmi tawalla alqadaa wa gayrahu min al wilayat mu ne gaa yi abu xanifa yi ak gaa yi shafii yi
su kenn daan jàmbaare ci fiq fis ci xam-xam dañ koy jox dañ koy fal maanaam réew ma da koy fal ab àttekat wala ab jàngalekat wala nangam léegi xam-xamam di gën a tasaaroo di fis di yokku di nangam ak nangam mu ne fa kaanatil walaayatu sababan li tadrisihi wa ishtigaalihi bil ilmi pal googu ñu ko pal daan nekk nag occasion pour mu tasaare xam-xam ak di ko jàngale ñu ne ko waaw léegi waa gaa yi ahmad yi nag mu ne wa fa amma ashaabu ahmad fa innahu qalla fihim man taallaqa bi tarafin min al ilmi illa wa yuxrijuhu dalika ila altaabudi waltazahudi li galabati alxayri ala alqawmi fa yanqaticuuna an altashaguli bil ilm mu ne loolu nag gaa yi abu xanifa da shafii moo tax seen xam-xam day fës ñu tasaare xam-xam tasaare waxu al imam shafii wala imam abu xanifa da waaye gaa yi ahmed yi moom ku ci am dara ci xam-xam lu doy yow doo fa nekk sax di tasaare waaw bëri nañu xam bañ buñ xamee dara rek dañuy beru jaamu ji yàlla dugg yoon tasawuf waaw nga xam ne kon ñoom mutasawif foofu lay gën a bare lan moo tax ñuy gën a bare foofu ndax ñoom dañ dul dem tasaare ga ñeneen ña di tasaare xam ak nekk ci xam-xam nekk ci fiq nekk ci jàngale ñoom buñ xamee ba ab xam-xam bi wér rek aywa ña nga ca ruqya ña nga ca tasawuf ga moo tax ñu wax ne mazhab bi ëpp ay sufiyanke mooy mazhab ahmad ibn hanbal loolu information bees la ci wahabi yu bëri mazhab bi ëpp ay niti tasawuf mooy mazhabu ahmad ibn hanbal loolu nag moo doon ibbite gi tey ni ngay xamee ne maanaam ñoo ëpp nag ci yoon wi nga koy xamee buñ yéegee te tëw wàcc rek da nga xam ne fii moom li fi ne te mooy la ñu xam rek ak li ñu gis ci ay niti tasawuf yoo xam ne ay xanaabila ne loolu sax am na ñu ci bind téere ku ko mën a am du téere sax xam naa xawma nu nit di def ba mën ko am ci internet bi daal am na téere bu tudd i'laam risaala la bu ndaw baxs rek nii rek i'laamu nubala fi man tasawwafa min as-saadati al-xanaabilati al-fudala i'laamu nubala fi man tasawwafa min as-saadati al-xanaabilati an-nubala al-fudala maanaam dafa def gëstu wër taraajim yi di génnee gaa yi kooku rek loola lim na ci 60 moom 60 personnes la indi am na keneen ku bind ar-risalatu al-xaafila bi axbaari suufiyati al-xanaabila kooku moom indi na fa 69 moom itam waaye moom daf caa yokk yeneen yu gën a yéeme daf caa yokk buntu boo xam ne spécial pour karaama yi nga xam ne niti tasawuf yi nga xam ne ay xanaabila lañ ba pare nekk ay sufiyanke moo ji karaama yeeg xar baax yeeg manaqib yeeg kasfu yi ñu amoon ak yu mel noonu waaw am na ci ñoo xam ne dañuy wax ak yàlla am na ñu yàlla di yónnee lettre comme gars yi dañuy bañ salaatul fatihi maanaam dafa ñëw ci feuille ñu bind ko ñu mën a wax ne lii xalamul qudrati moo ko bind maanaam wax ji mënee su ko askane mënee su la askane salaatul fatihi kenn ku dul yàlla di ndax mënoo wax ne kenn ko bind dafa wàcc ci aw këyit woo xam ne ki doon ñaan di ñaan yàlla boromam wàcceel ko këyit woo xam ne salaatu gam doon ñaan ca la ne buñ nekkoon salaatu googa ca yàlla la bawoo jógewul ci nit gars yi dañuy féqatu di rëcc di fàq di jooy di yuuxu ne gars yi dañu ay mushrikuun lañ ndax dañuy wax ne salaatu faatih alxuraan la wala moog alxuraan yooyam ndax dañ naan waxu yàlla la ci biir taraaji bi da ngeen fa fekk benn waay insha allahu koo xam ne xanbali bu mag la boo xam ne dafa wax ak yàlla yónne ko lettre maanaam mbind ne ko yow diw sangam man sa bor ma wax lii nga naa nga xam lettre bi moom ci yàlla jóge maanaam wax jooju liñ bind foofu kan lañ koy askane ku dul yàlla waaye loolu nag bokkut ak waxu yàlla
waaye loolu la ñuy tuddee xalamul qudrati yëpp danañ ci ñëw lañ am ci karaama daal xam naa ne gisuma ko ci mutasawif yu bëri gaa yi tarixa yeeg sëriñ si am na ñu bëri ñoo xam ne yegguñ fi gaa yi xanaa bi lay yegg de waaw ay karaama ki xar baax ki lu ne nga fa waaw incha allahu kon fo loolu moo doon ibbite gi tey incha allah ñuy waaj pour bis bu nekk ñu indi xëy na mënuñoo indi lu bëri waaye ñu gàttal ko rek di indi par tuuti tuuti incha allahu salaamaaleykum wa rahmatullah